asalaamaaleykum wa axlu làmb ñu ngi leen di siyaar kulukum kuy bëggee làmb ñu ngi leen di siyaaraat di siyaaraat waa Dakar 12 di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal monde làmb yëpp di leen wax ni suñu champion bu mag bi suñu mbër bu mag bi dëkk fii si Caaroy gaar jàmm gën mu am bis bu mag diggante moom ak Pafal bu yëmbal kooku ñu ngi koy woowee Nes 2 mbër moo xamante ni heure bu jugee ay mbokkam jug heure bu jugee waa Caaroy jug kooku mooy Nes 2 koo xamante ni heure bu bëree day yëngal ci suuf ay supporteram dañuy yëngal ci kaw kon Nes 2 ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog mbokk yi. waaw MC ñu ngi lay siyaar di la bëggee bu wér di nuyu sama mbokk yëpp di bëggee sama boy yi toog fii xama di bëggee waa àdduna ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal suñu papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee di ñaanal sama yaay xam nga mu am gudd fan ak wér-gu-yaram ba fekkee suñu njariñ quoi ak bépp yaay daal waaw. waa Nes 2 est-ce que maa xam nga ni nag waaye am nga làmb ju mag. waaw am nañ làmb ñu ngi koy pere rek comme ni ngay pere yeneen làmb yi rek ñun moom bés du rëy suñu bët quoi parce que bëri nañ journée bu ne wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy waaj comme ni ñu waajee woon bee rek. est-ce que xam nga mbër bi ngay bëreel. bee Pafal waaw xam naa ko nii rek xam naa ko xamul làmb nii kese wax dëgg fa yàlla. est-ce que seetaan ay làmbam. waaw seetaan naa ay quelques combats am rek waaw quelques combats am rek. gis nga li mu capable. waaw gis naa ko gis naa li mu capable. mbër bu doy waar la. ñoo ko gën a doy waar fuuf billaahi ñoo ko gën a doy waar de. est-ce que xam nga ni moom mbër buy maanaam buy yor la te képp ku mu musa yor rek am na nu mu def ak yow. bii de bu yoroo moom du baax si moom bu yoroo du baax de waaw. bu yoroo loo koy def. non bu yoroo du baax li may def du ma ko wax mais bu yoroo du baax si moom de billaahi wallaahi taalaay moom na ñëw taxaw rek neexu bu mu def dara. waaw na ñëw rek taxaw man maay def lépp incha allah bu soobee yàlla. bu jour ba yow da ngaa bëgg a wax lépp lu fay neex wala lépp lu fay bëree xeex yow yaa koy def. lépp lu fay neex maa koy def parce que man damaa ameel sama gaay bor quoi waaw barke Serigne Bamba sant bi damaa ameel gaay bor jàmbaar yi dañoo xonet de. te faa nga fay leen ko. waaw te dama leen koy fay boo wis leen bu soobee yàlla ak yonent bi incha allah waaw moom na ñëw rek moom bu mu def dara na toog rek moom bu ñëwee na taxaw rek waaw loolu laa koy ñaanal mu am wér xam nga yàlla may ko jàmm ba bés ba mu ñëw incha allah mu duma ko daan ko bu ñibbi incha allah loolu moom laa séq ak moom. ban technique ak ban stratégie nga wàcc làmb ji. waaw waaj nañ lépp waaw moom lu mu indi rek fekk ko fi pare nañ lépp. est-ce que xam nga ni waaye day xeex. pare nañ lépp laa la wax ñun xeex moo ñu gënal kaay lekk seetaanal sama premier combat dama nga tàpp sama premier combat dama xeex bañ naa ma doy na ñëwal nga bëre ñun ku ñu woo ci xeex woo nga naar ci guuxum soow. cey bii làmb. waaw tigre mooy sama mag de tigre. cey làmb ji. segg bu ñuul bi xam nga ko. bu saraabu si digg géej. waaw noonu la demee nag. cey bii làmb. wallaahi. cey bii làmb. noonu la demee nag. cey bii làmb. waaw. ma di la wax nii maa ngi gis benn façon bëre boo xamante ni moo nekk si yow bëre boobu maa boo ko imposé si jour ba maa du doy waar. maa doo dégg leneen. en tout cas daal ñun indi lañ lépp pare nañ lépp waaw moom daal lu mu indi fekk ko fi bu soobee yàlla yonent bi. da ngay taxaw xaar ko wala da ngay dox si kawam. non moom kay laaj non dinaa taxaw 1 minute yooyu 2 minutes xaar ko rek su ñëwul ma fekk fa séquencé ko. 1 minute nga ko mayoo 2 minutes. waaw ay 1 minute yooyu rek 2 minutes sax day bëri 1 minute rek. 1 minute la. waaw 1 minute rek bu ñëwul ma fekk fa séquencé ko incha allah. ay Pape Fall am nga combat bu rëy. oui am nga combat bu soobee yàlla. am nga combat bu rëy. nga combat bu rëy xonet de. te loo ko yóbbante wax ko carrément mu koy dégg. bébé Pape Fall waaw moom mi may dégg. waaw nee ko mu waaj moo ko ay mbokam rek. te xam ne lu mu waaj doyul. waaj ci xeex wala si bëri. na waaj lépp. barki Serigne Bamba boo ñëwee fekk fi lu wow kong. xeeru géej lu wow kong nga fi fekk ci kàttanu yàlla. MC làmb ji nii maanaam wax waruma si quoi. li ma war a def mooy. parce que dafa am lu may xaar te dama amee waa koñ bi dama leen a ameel bor sama booyu ndaw yi mafia bi xam lu ma la dama leen a ameel bor quoi te dama leen ko war a fay te incha allah le 8 février laa leen koy fay ci kàttanu yàlla instant bi li ma war mooy woo sama jàmbaar yi may jàppale xam nga woo sama mafia bi yëpp sama waa koñ ñëpp laay woo ñu ñëw taxaw si waaw woote rek laa ci gën a yittewoo daal barki sëñ Fallou. alaa nga seen làmb ju gudd.
non mu waaw jël temps. ñun daal gaan nit moom booy guerre Hmm. waaw doo bàyyi benn arme ko waa barki Serigne Bamba combat bi daal pare nañ lépp su gaawee baax na si ñun bu yéexee baax na si ñun pare nañ lépp mu ñëwee arrangé na la. nu mu ñëwee nice billaay pare nañ tépp man de dawaay man nag damay ragal mu ñëwee xeex. non nu mu ñëwee baax na yow Parce xam que- nga ne yow yaa ñu yar yow xam nga ne ñun xeex moo ñu gënal kaay lekk mais tamit barki kee doy Serigne na waar Bamba de. non déggoo li ma la xeex moo ñu gënal kaay lekk ceeb dañoo xeex ba sonn fu ne dañ daan wër di xeex te duñ ñu fay dara ñu dem bañ lay fay pour nga xeex kon yow ñooñ dañ laa noppal waaw xeex moom wax dëgg fa yàlla sunu kër ki fi gën a ndaw sax boo ko waxee da lay xuri waaw barki sëñ Bamba kon daal yéen a ngi waaj bu baax a baax. waaw ñu ngi wàcc xanaa daal mooy woote rek xam nga di woo sama mafia bi sama boy yu ndaw yi balaa ñoom ngaa woote Ouzin balaa ngaa woote waaye la kañ ngeen di bëri. le 8 février la le 8 février bii le nii 8 février bii waaw ay bii làmb ay Pape Fall ak Nes 2 bébé Pafal waaw xaay na de wóor na ay sëñ làmb Bamba ji ku ko tardé dina tardé lu neex. non ku ko tardé lu rëy ku ko tardé lu neex. wallaahi ñëw rek. non dégg nga loolu amul si sax supporter arma yi non wax ñëw ñëw rek. jàmbaari instant yi dañoo xone dañ ko soxla de barki mais Sëriñ Bamba yow looy wax si promoteur bu judd si La Roussette muy Alpha wala gi nga xam ni jàmbaar la wala gi nga xamante ni lépp luy doxal Caaroy ba jàmm gën lépp luy doxal banlieue bi moom mu nga ca loo koy wax kooku xam nga ni ndaanaan la. waaw non Alpha moom gaan amuñu fayam quoi parce que wax dëgg fa yàlla sunu mag ju baax la waaw nekk si koñ bi yàgg a jàppale jeunesse bi maanaam fii ku fiy bëre moom da ciy xar tànk tuweem jàppale la ba tey yàlla dogal mu doon promoteur kon damay woo waa Roussette woo xam nga sponsor yi gars yi ñëw dooleel ko bàyyi ñëpp jàppale ko ndax moom champion la barki Serigne Bamba ndax tey jii nii dafa bëgg goxam parcelle la dëkkoon jóge parcelle ñëw Roussette mais tey jii nii maanaam doomu Roussette moo ko gënal doomu parcelle te parcelle la soxee ko kon kooku ñun amuñu fayam man gis naa loolu parce waaw que barki Serigne Bamba Alpha mu ngi si maxi football yi waaye si ASC yeeg lépp lu Roussette xewle Alpha moom ma nga ca. Alpha ñëpp lay jàppale Ñëpp Alpha lay ñëpp jàppale. lay jàppale ku fiy bëre loo ndaw li mu warloo yow dina ko def ak yow Loolu barki xam naa Serigne si dara. Bamba dañ koy ñaanal rek bés bi bàyyi mu am ci réussir total waa Roussette xam nga jàmm gën fii ñëpp génn Biafra ñëpp na ñëpp génn ñëw dooleel ko ci bés bi yàlla suturaal ko ci ba lépp lu mu ciy wut mu am ko waaw ñu ko siy ñaanal bu baax waa ndax moom champion la te borom baax la billaahi kooku suñu promoteur bi waaye kooku mooy Alpha jàmbaar ji Alpha ka nga xamante ni lay dawul xare fépp fu mu mettee waa Caaroy gis ko fépp fu mu neexee waa Caaroy gis ko kooku du jug si bégal waa Caaroy ak waa jàmm gën ak banlieue bi yëpp bañ na ko sax moom du wax banlieue banlieue lay wax parce que dafa bëgg waa banlieue bi quoi kon Alpha ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay nuyu au passage xam nga di la sargal di la jox sa wàccuwaay lépp daal ñu ngi lay siyaar yow sama waay nga yow xamul nu demee yow léegi yow bébé Pape Fall ban moo nga koy lancé. waaw ba Pafal di ko wax mu waaj rek mu ko ay mbokam waaw bés ba ñëw mu ñëw mais mu wàcc lan jébbale lim yor ndànk non daanu maanaam dem mu ñibbi wàcc incha lan allah mu wàcc lan si mu xeex. wàcc lépp ñun pare nañ ci lépp waaw ñun pare nañ ci lépp bu doon tey ma daan ko jéeg ko dem sama yoon pare nañ ci lépp moom lu mu indi fekk fi lépp bu soobee yàlla gën dee xeex lu mu indi fekk ko fi waat bi ne prix mu dawut si la jëli say tànk noo koy def. dootu ko defati kon dinaa ko daan jël boo xam ne da nga koy mbot wala da nga koy riñaan wala da nga koy mbusulu. non yow moom baa ma def ko à suivre rek def ko code quoi ba mu def loolu mu xam moom loolu bu ko defee dina xam lépp dëgg la ñun duñ màgg bëre de MC ñun dañoo foowee bëre nekk booyu ndaw di jàng bëre bu at bi nii prix mu taxaw di la déglu. waaw yow déggoo li ma la wax man santu ma ko dara na taxaw moom fu mu taxaw man dinaa ko fekk bu soobee yàlla une minute nga ko may. déggoo li ma la wax une minute yi sax mun nañ ko wàññi mun nañ ko defal ay 30 secondes yooyu rek di ko xaar yow yaa ko dégg moom moo ko wax bu yeboo kon waaye na nga wàcc 30 secondes la la may. une minute la la mayoon mu wàññi ko def ko 30. waaw fu mu nekk dañ ko fa jëli moom na ñëw taxaw rek bu mu def dara man maay def lépp ndax maa soxla waaw moom na taxaw rek incha allah. léegi wootal bi ngay woo nuyu. waaw maa ngi nuyu sama mafia bi xam nga ay ñoom Junior xam nga ñoom Ouzin ñoom Abay ñoom Emma xam nga Emma fan yii yëpp moo may foroote ndax fan yii xam nga rek gaan dama sonn quoi sama course maa ngi koy sant alaaji Puy barki Serigne Bamba champion la
mi ngi may teg lu metti ay Demba Jandi xam nga sama booy ñoom Ibou Diaw ñoom Baysal bu Siteu xam nga ñoom Isaaxa Moussa Ndiaye Faris waaw maa ngi koy bëggee Dev le pro di bëggee sama gaay yi ñoom Xaadim ñoom Ibrahima ñoom Abaay xam nga di sant sama mag bu jigéen xaar jabaay waaw moom day sonn si ñun quoi barke sëñ Fallou maa ngi koy sant bu baax di sant sama yaay di sant sama mag Tigre di sant Liis Njaago bu baax a baax di sant Laurent di sant sama mafia bi ñoom Billy Boy ñoom Océan ama Océan daa war a bëre ci janvier bi ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam moom Zos 2 tamit dafa war a bëre maa ngi koy ñaanal di encourager suñu booy bi doon bëre dem mu yile baaba li mu war a def lépp def na ko bàyyi barki Serigne Bamba lamb nag moo demee noonu quoi lamb moom kuy bëre mooy daanu waaw di la wax mbër yow bul décourager benn yoon ndax yow champion nga te jàmbaar nga waaw yow xam nga gën a la waaj rek xam ne lamb moo demee noonu xam nga lu ma la di encourager tamit doomu jàmm gan moom it daa bëre daanu ñu ngi koy encourager bu baax mais nga mbooro dafa war a bëre man maay bëre samedi mu bëre dimanche sama benn booy caatu guy gi da siy bëre ñi ngi ñaanal daal booy siy bëre yëpp yàlla may leen ndam xam nga di sant ñoom Alassane di sant sama rakk Pa Assane maa ngi koy sant bu baax a baax Pa Assane maa ngi koy sant di sant sama coach yi may entraîné su ma limee damay juum mais maa ngi sant sama booy yëpp ñoom policier ñoom ji di sant ñoom Fallou mi ngi France maa ngi koy sant bu baax Fallou maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Pakala maa ngi koy bëggee di ko sant bu baax di ko gërëm Pakala Pakala mi ngi États-Unis maa ngi koy sant di ko woo ci làmb ji di ko wax ne ko làmb ji maa ngi ko siy woo mu jëndal booy bolo yi booy dem estat def na fi lu ne waaw mais tey gis nga làmb moom nii la quoi mi ngi États-Unis nekk si boppam Pakala ñu ngi koy woo moom mu ñëw jënd bolo yi booy dem estat ñu dem supporter ji xam nga seen mbër daan ñu ñibbisi di woo Maodo Ginax Maodo ñu ngi lay woo ci combat bi di woo Fallou maa ngi lay woo Fallou bu baax a baax di woo Cheikh Ndiaye taalibi Cheikh Ibrahima Fall lamp boobu noonu yow Cheikh Ibrahima laa lay woowee nga ñëw jàpp si affaire yi xam nga lu ma la di woo daal gars yi ñuy jàppale yëpp di sant Assane Ka ñu ngi koy sant bu baax docteur moom borom baax la quoi lu ñu xewle moom da ciy taxaw Assane Ka ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant tamit sunu monsieur le maire Mbaye Sène di ko wax moom it mu ñëw jàpp ci combat bi ndax combat bi combat am la di sant sama sëriñ yi may ñaanal yëpp ñëpp ñu may jàppale ay ñoom Omar maa ngi lay sant bu baax a baax yow jàmbaar nga Baay Faal nga Omar Kan maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant borom jaasi ji Ibrahima maa ngi lay sant bu baax a baax sama sëriñ yi may ñaanal yëpp di bëggee sama waa koñ waa baay ji bi fàttewuma la de Assane Talla fàttewuma la Vieux Ndiaye borom États-Unis fàttewuma la yow it xam nga ñu ngi lay xaar si bolog yi maanaam lamb ji dama bëgg gars yi jënd bolog yi booy def mobilisation ñu dem stade duy stade bi ba muy yuuxu ñu waaw mooy loolu maanaam lamb ji liñ ci xam nga liñ ci yéene suñu xol yëpp mënuñu ko wax quoi mais ñi ngi woo waa Rossette bàyyiwuñ kenn di woo sama dëkk Manko maa ngi woo ñëpp cat ba cat ñoom ana xam nga waaw ñëpp laay woo xam nga man tey jii ñaari quartier ñoo ma séex muy Rossette ak Manko xam nga lu ma la man ñaari quartier yooyu ñoo ma séex man Rossette laa dëkk waaw mais man ñaari quartier yooyu ñoo ma séex te ñoom ñëpp kenn ku si nekk jàmm laa séex ak moom kon bu ma amee combat am naa droit woo leen waaw maa ngi woo waa Manko yëpp Sirefa barki Serigne Bamba aw ma fayam Sirefa baay day liggéey wàcc ànd ak man dugg ak man fu ne di sonn ci man Sirefa maa ngi koy sant bu baax a baax Sirefa maa lay sant di la gërëm di sant sama grand yi nekk si koñ bi waa Manko maa leen di sant bu baax a baax di sant ay ñoom jiili xam nga ay ñoom galas di sant waa Biafra xam nga ay ñoom Baye ji bi maanaam Biafra bàyyuma kenn waa mbedd ginnaaw maa leen di woo si combat bi mbedd ginnaaw Biafra maa leen di woo waa Manko woo waa Rossette woo sama boy fii nii si Mayga Touré bi noonu xam nga ay ñoom laay baayoo maa ngi woo ñëpp xam nga ku lim da ngay juum quoi mais daal maa ngi woo Rossette gi yëpp Rossette gi bàyyiwuma nit di woo guy ga Ramdaan Rakkaaju xam nga lu ma la penc kaani gi maanaam secteur yi ñu wër yëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax di gërëm sama waa écurie maa ngi gërëm sama waa écurie bu baax a baax waa Lamsar di gërëm suñu père Max Mbargane ndax moom xam nga champion la dëgg la nag bëri na ay mbër yu mu yor mais moom fàtte wuñu ko waa mi ngi ñuy jàppale waaw ñu ngi koy gërëm bu baax di woo Siteu Yalmin waaw lamb ji yow sa lamb la ko waa ñu ngi lay woo nga jàpp si bolo gi Siteu ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo jàmbaar yi nekk fi yëpp DG wëcc ñu ngi lay woo si lamb ji ñoom Baysal bu Siteu ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn daal ñu ngi woo ñëpp woo nañ ñëpp képp ku ñu limul rek xamal dañoo juum
mais ñi ngi woo ñëpp ñëpp jàppale ñu taxawuñu maa ngi sant Baye Ndiaye bu baax a baax Baye Ndiaye mi ngi dëkk Lamsar maa ngi koy sant ak papaam moom sama papa la dafa maa bëgg barki Serigne Bamba dafa may ñaanal lu ma am xewle day taxaw maa ngi sant Baye Ndiaye bu baax a baax sëñ Ibrahima maa ngi koy sant bu baax Ibrahima Gueye borom Lamsar maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di woo sama sëriñ yi may ñaanal yëpp na leen maa gis naa ñaan yi xam nga nañ gën a yokk ñaan yi yàlla suturaal ñu may ñu ndam bu baax a baax waaw. kon waa Thiaroye ñun ñoo ko déggandoo génn leen jàppale seen doom monsieur le maire Mbaye Sène yow ku nekk waaye dala xam na la nekk maanaam daal si jàppale waate kon sa doom réew waaye bu xewlee war ngaa génn waaye nga jàppale ko an nga ko def te xam naa ni bii moom da nga koy gën a def kii mooy Ness 2 dëkk ba La Rosette ay ñoom Assane Ka ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñun lii mooy suñu prési tamit dama ko fàtte prési ji Mbàkke prési ñu ngi lay woo si làmb ji nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax ay ñoom Pablo ñu ngi leen di woo ay ñoom Ibou Tara ay ñoom Cheikh Thiam ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax di woo grand yi ñuy jàppale yëpp daal képp ku ñu limul rek dañoo juum mais ñi ngi woo ñi ñuy jàppale yëpp woo Rosette sama waa koñu Rosette bàyyiwuma kenn waa Cité ba maa leen di woo bu baax ñoom Demba si ñoom Pape Samb secteur boobu noonu bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp waaw yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax xam nga ma la di sant sama gaañ policier nag waaw maa ngi koy sant di sant papaam di sant yaayam bu baax ak waa gale bi ñëpp ñoom Kumba xam nga booy ndaw yi ñoom ñëpp ñoom Babacar ñoom ñëpp maa leen di bëggee ay ñoom Lama jëwriñ ñoom ñëpp di bëggee tamit waa Casamance sama dëkk Casamance waa Bunkiling ñoom Noa maa leen di bëggee waa Bisari sama dëkk waa Bisari Pa Salifo maa lay siyaar bu baax a baax a baax waa di la wax combat bi sa combat la yow Pa Salifo waa Bisari yëpp ay ñoom këtse lamb ji seen lamb la bëgg naa ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax gërëm naa leen sant naa leen kontaan naa si yéen baax a baax jërëjëf sama gars yi kon ni ma ko doon waxee rek gën leen jàppale seen doom seen rakk seen xarit moo xewle Ness 2 ku nekk xam na ni Ness 2 borom baax la borom jàmm la foo ko fekk mu ngi kaf ak booy foog ñoom amul ak kenn xaar ma yàlla kon ngir yàlla ak yenente bi monsieur le maire yeeg autorité yi nekk si koñ beeg si ñëpp génn leen jàppale seen doom parce que gis naa ni képp beneen doomu gox buy bëre seen waa koñ dañuy génn jàppale ko xam nga taxawu ko ba mu dem yàlla def ndam wala mu def leneen kon bii bëgg naa waa Thiaroye gépp génn ba waa jàmm gën génn ñu mu woon ni ñëpp nañ génn jàppale ko teg ko loxo parce que feccum liir bu neexee yaajaa téye ca mbagg la gis nga génn leen jàppale say doom téye sa drapeau bu jotee da ngay téye sa drapeau nii ma ko waxalee nii te mu dëkk Thiaroye noonu laa koy waxalee yeneen mbëri dëkk Yëmbal dëkk yeneen gox yeeg yëpp parce que man ak lu làmb laa fi nekkal waaw loolu la yàlla def sa dernier mot. waaw sama dernier mot xanaa di sant yàlla rek xam nga di sant yonent bi waaw di ñaanal sama papa xam nga yàlla xare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram moo képp ku mu fa fekk di ñaanal sama yaay xam nga yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee suñu njariñ quoi parce que moom sonn na si ñun trop barki Seydina Mohamed sonn na suñu carrière trop ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee suñu njariñ mook suñuy mag ay xaar moom ku sonn si ñun la bas suñu mag la ñu ngi koy ñaanal daal di ñaanal ñëpp jàmm daal xam nga di woo sama waa koñ rek li mu leen doon wax rek di sant suñu benn papa Père Zal tigre bu xees mi ngi fi ñu ngi koy woo ci làmb ji waaw moom champion la mais làmb ji nag sama mag laa ko tuddee Pape Jabaay bi yëngal TikTok bi nekk Géejawaay sama mag la papaam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay loolu xam nañ ko waaw làmb ji moom làmbam la moom laa ko tuddee lépp bàyyi naa ko ci loxoom Pape Jabaay waaw bu ngeen amee jot sax su leen neexee mën ngeen ko seeti ji Géejawaay te dinaa ko woo ngeen seeti ko ngeen waxtaan ci affaire yi incha allah. kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal maanaam di leen wax ni one love ñu ngi leen di bëggee kullukum rek kuy bëggee làmb ak la ñu bëggee ak di la sant ak di la gërëm one love sama gaay